jalo je jalo je jalo jonam jobe assalam alaikum mbok yi man la jawdina amul baxaw jaw ma ñewat nak ci netri buñ doon netri bi talatay ndeer nar nak waxtaan ak yeen ci episode bu mujj bi ndax defal nañu 7e episode bi nak moy mujj e ñu tiré ci conclusion yi e finaliser ci e waxon nu len ni len talatay ndeer do ko wax mukk té netti lu lo jallu wali lolu wal wali lolu bëgg duñu bëgg fo xoy netti la rek nga bolé ñaari e mais nénu len talatay ndeer bu mu jéxé nak il faut que ñu fop netti li bobu nekkon tragédie ñu xol ci jamono bi nan loko jamono démé ba fexé ba peuple yi ko bokkon yi ak ñuko séxon ni nan luñu démé djubo ba direct jaxso ko seen biir ndax tubab néna les tragédies finissent toujours en mariage moy que lo gis rek ci lu ñaaw ci digënté ñaari famille rek buñu séyaté rek lu ñaaw le rër té nak talatay ndeer bu ak lu mu ñaaw ñaaw ñu nak émirat tarza sey buñu sey bi ci digënté bi mo défar yépp ndax fatim yamar khouriay moko séxoon ak émirat tarza amrul muhtar amrul muhtar xex ak fatim yamar khouriay ba fatim yamar khouriay lak bopam mais le 18 juin 1833 donc 23 ans après talatay ndeer domou amrul muhtar muy émir mohamed al habib dafa dem denk domou fatim yamar khouriay ñukoy wax ñeubut ndox jigen bobu lakon bopam domam bu jigen ñeubut mom la domou kumu don xexal gi tak donc mohamed al habib papam mo don xex ak yaayu ñeubut mohamed al habib denk le 18 juin 1833 ñeumbeut dagana nenu kéro bu muy denk ñeumbeut moddu trang mu nekk jox nako ñeumbeut ci témèr témèr jam témèr gëlem témèr fas témèr bëy témèr nak lepp lu ma témèr témèr léso jox nako ñeumbeut denk ñeumbeut nak am ci elli ñeumbeut fatim yamar khouriay nga xamni nak mom avant la lettre sénégalo mauritanien la won elli ñeumbeut bobu nak nek na émir tarza 11 ans yaayam di ñeumbeut bo di wolof papam di émir tarza elli ñeumbeut bobu nak jamono yi nga xamni ñu nak mauritanie yalla fa ñu boole waama sax frontière mais boole ñu teranga yu melna gaz boole ñu teranga yu bare motax nit ku melna elli ñeumbeut bobu duñ ko war fessel té ma nga demandé sax ñu def pétition pour que pont bi ñuy tabax ci digënté Sénégal ak Rosso ñu tudde ko elli ñeubut pont ba bo ñëwé Rosso Sénégal ci walu Sénégal ñu bind ci buntu pont bi pont Bour Tarza elli ñeubut fall mais bo démé ci Mauritanie ñu bind ci Émir Tarza elli Wulde Mohamed Al Habib Wulde Amar Wulde Mohtar mais ben nit bi rek la té ben nit bobu pont la ndax elli ñeubut métis bobu pont la é ñuy wax nak ni linguer ñeubut bobu fatim yamar khouriay bobu nga xamni mo lakone bopam don xexa naari genn walu ñeubotam yépp jamono yi ñinga mauritanie ay narlu ndax fatim yamar khouriay mo jur elli ñeubut el mo jur ñeubut ñeubut jur elli ñeubut guddi ngi tollu fami émir tarza surtout elli ñeubut lu ñu ci ëpp té linguer fatim yamar khouriay linguer ñeubut mom ci bopam mauritanien la won ndax mom jabru émir tarza la won jur dom émir tarza ñu koy wax elli ñeubut am seut émir tarza amel salum wul elli amna sax seut ba nga xamni résistant armé la won ñu koy wax bourass bourass elli ñeubut ko jur mom ci bopam mo fétal commandant Vincent ci dagana gi en 1903 donc ci résistant yi ak ci héroïne mauritanie yi ñeubut ci la bok et mbokk gi yamul fofu Amar Fatim Borso ba nga xamni moy doon jëkkuru Fatim Yamar Khouriay di papa ndate yalla ak ñeembut bo jigeenam ndiku Fatim Borso moy mamu genn walu keur Ibrahim Almami yep ñu sant ñu wan guddi sama jarbat yu mel na ñom bilal rek wan ñom ñep seen mam ndiku Fatim Borso lu bok ak Amar Fatim Borso té nak seen mam Almami Ibrahim Ibrawan mo doon xex ak Amar Fatim Borso donc derat ja jaxass ko na ba lepp la nga xamni gëdun ko netali mu ñaaw wala bu nekkon fitna ci digënté Tarza ak Walo digënté Walo ak Fouta ñuko sékkon ñi sénté ñun seen biir bu lu ci ñaawon dañ na lu ci dess nak rek moy que talatay ndeer bobu li luñ ci tiré en conclusion
moy que bu nit ñi wax ni dafa amul ay jigen yi nga xamni bëggu ñu woon ñu leen japp jam bu ñu lak seen bop dedet ben chef d'état la bu jigen bu doon wax Fatima Omar Khouray bu doon xex ak Trarza doon xex ak Fouta pour des questions de géopolitique xex fetalante ak ñom bu ñu jekk ko mu préférer xaru bopam mais du won ben ménager rek wala ben jigen pour raglone ñu japp ko lolu mo amone benen betam mbirum alliance la won digante France Fouta Trarza ak Wallo kenn ku ci nek amone nga ses raisons yang xamni wax nga deug lutax nga def alliance Wallo ci bopam soxla won and ak France pour France yir ko ci ñaari adversaire mu Fouta ak Trarza Fouta tam mënu won nangu France ñew dagana def fa tata diko menacer Trarza tam ñewete mënu no won dex gi ci bopam Wallo dem signer ak français contrat ba nga xamné ëlëg ak civil ñom doot nu mëne yori dex loolu moy tlatay ndeer mu nekk nak la nga xamné day nekk rowu kay yu suñu jigen ñi fexé ba le 7 mars le 8 mars di journée internationale ba nga xamné ay ouvrier Chicago la ñëpp di fêté ñun bla ñuy fêté ouvrier Chicago yoyu ñun ñu fêté le 7 mars Linguère Fatima Yamar Khouryaay Khouryaay Ante Diop Grédien Gakou Ndiak Mam Aïssa Nalew Thank you.